asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. As-Samadiyya Group Media maa ngi leen di nuyu di leen siyaare man seenub dongo Ceddo Murid Saadix di leen balu xaq bu baax nag te di leen balaat di sant sëñ Abdou Samad nag ci taxawaayam ci lu mel ni mooy nit ku nekk am nga ay xalaat am nga ay gis-gis am nga ay bëgg-bëgg waaye nag bu ñu bokkee mel ni mbir moo xam ne mënuñu koo séddoo la ca synergie bi di indi mooy mbir moomu ñu fab ko teg ko ci kaw lépp ba nga xam ne saa bu ñu jógatee jëm ci mbir ñun ñëpp lañuy jëkk a sédd mooy intérêt yi mbir mooma wala wormay mbir mooma wala waaye daal mbir mooma daal mooy jiitu ci gàttal loolu moom la kuréel yu bare ci àddina bi di doxal mooy maanaam mën naa dëkk Ndar ci dëkk Njaareem ci dëkk Tuubaa ci dëkk fépp ci àddina bi fo ne waaye nit ndax nun ñi fi ne ñëpp njabootu Sëriñ Tuubaa lañu di ay murit kon li ñu boole li ci jiitu mooy sëriñ bi ak dëkkam ak xasidaam yi jumaam ji xalifaam bi yooyu ñu jël ko teg ko ci kaw lépp li ñuy wuutale mooy ceddo mi kat séeréer la sëñ Abdu tukulóor la kee joolaa la kee jaago la kee bambara la wala kii kat day politique bëgg na ko daa bokk ci ay mbiram mu far parti sangam kii far parti sangam kii far parti sangam kii médecin la kii policier la kii gendarme la kii commerçant la kii bokk na Tuubaa ci kanam kii ci mairie bi lay liggéey yooyu yëpp ay identité la yoo xam ne dafa bokk ci nit ki waaye nag nit ki mooy organiser boppam bala mu war a teg ci kaw mu teg ko ci kaw la ca war a topp ca la ca war a topp ca ba la gën a suufe bu kalante jotee rek ñun ñi nekk ci groupe bi ñi ci war a kalante xam nañu bu waxtaan jotee ci sëriñ bi bu dee ci xasida yi bu dee ci domaine sàngam am na luñ ci gën a am yaakaar ñooñu la ñuy ëpp li ñuy déglu àddina lépp loo bëgg mu dox danga koy organiser lépp loo bëgg mu dox rek danga koy organiser noonu nag ay murit lañu man li ma jàpp mooy fu sa mbokkum taalube àddoo wala fu mu féete it nga bàyyi xel ne intérêt yoon wi lay sàmm fu mu mën a ne ci àddina loolu la jiital te loolu moo mas di am waaye nag jamono yii nag dangay dem ba dangay seetlu di xool di xam ne que nit ñi daa mel ni amatunu njortu bu rafet ci seen mbokkum taalube maanaam bu ceddo yëkkati ay kàddoom dal ci nguur gi nga ne daa am ku ko waxloo de wala day opposé wu de wala daa am lu mu bëgg de wala daa nangam de wala daa nangam doo xool la mu wax ndax yow loolu intérêt yoon wi la wala intérêt yi ñi dëkk Tuubaa la nekk ci mbënd mi bu ko masaana def ci guur gu jëkk ga nga ne jàmbaar la xeexkat la ku bëgg yoon bi la murit saadix la mu dem ba seetlu ne Macky Sall mi kat sëriñ bi wormaal na ko de wala am na ci moom worma de ma ne kon nag damay teey ci Macky dootuma ko critiquer terewul nag dinaa critiquer état waaye Macky nag danaa ko bàyyi parce que nag dëgg-dëgg am na fu sama kilifa fu mu ko teg kon nag loolu naa ko ci sédd cër mais nag li action état di def moom damay continuer di critiquer loolu bu fekkee jaar na yoon wala jaarul yoon xàmmee ràññetle ñu dem ba régime changé nga ne bu ceddo waxee nga ne ko yow noppil naa fekk ga ndax nguur gu jëkk nga da nga ne woon dootoo leen critiquer te yow dootoo ko déglu de parce que rek nee na moom dina am worma jum jox Macky yow dootoo déglu lenn ci li muy wax da ngay gis sax mu commencé dem bët bum lay xool dama xalaat léeg-léeg xalaat yooyu daf may dikkal dama naan
gis nga Isa ibn Maryam li ko daloon ci yahudi yi li ko sun borom yebalee ngir mu yeesalaat la nga xam ne moom la Seydina Muusa andi woon te loole yent yàlla Daawuda dëggal ko yent yàlla Suleymaan dëggal ko mu ñëw di ko yeesalaat li leen ko fàttali am na ñoo xam ne ci position politique ci lañ ko bàyyee dunya wa uxra ndax lan laaj nañ ko ne ko galag gi nga xam ne nguurug Room daf ñu koy laaj lan nga ci xalaat mu ne waaw galag gi lan la ñu ne ko xaalis la mu ne wan leen ma ñu xool mu ne lii lan la ñu ne kanamu César la kanamu Jules César moo nekk mu ne Jules César kon moom lii ñu ne ko mu ne jël leen li Jules César moom ngeen jox ko te li yàlla moom ngeen jox ko rendez à César ce qui est à César et à Dieu ce qui est à Dieu gis nga aw xeet xawmu sunu boroom du xool léeg-léeg ne ciy jafe-jafe lañ nekk pour mu yónni leen ab yonent wala yooyu yàlla boppam a ko ñor bu léeg-léeg nit ñi toll ci jamono joo xam ne suñ boroom da koy bëgg a yee salaat mu yónni leen ab yonent wala mujaddid wala lu mën a doon ñooñu nag bu ñu wonee yàlla ne ko sa ndaw li ñuruñu yàlla tamit ko am fulla la de kenn nëpp ko fulla loolu mooy dox ba léegi rek pourtant Makka bi fa yonent bi woote mais ñooñu amuñu woon problème parce que kaaba gi moo nekkoon plaque tournante commerce bi ñu denc fa yàlla yi yëf yiy dox ki mu yónni di Seydina Mohamed bu doon mbiri àddina bu teeyee tuuti rek affaire am day baax mooy lan moom kat yàlla may na ko mu ànd ak jigéen ju tedd joo xam ne am na wërsëg ba noppi mi ngi koy dimbali te sopp na ko lool te moom it Quraysh la kaaba gi mën naa mujj ci loxoom mu yor lépp di doxal coow du am waaye mu dikk wax loo xam ne am toj pénc la te moom affaire am da ci yàqoo loolu mooy mbiri yàlla waaye bi mu demee ba xatal leen bañ commencé di ko fexeel pour rey ko yàlla ne ko demal feneen mu dem feneen tey jii ndax da ngay tënk rek Cheikh Mouhamadou Mountakha mii nga xam ne tey moo fi borom Touba am na ñoo xam ni mais position politique a tax amuñ ci moom benn war ma fii may ak yow ni coow li moom bu dëgg jotee dañ koy wax rek ndax li fi jot a jaar ñeent juróomi at yi fi jàll yépp ñëpp dégg na ko ñëpp dégg na ko ci làmmiñ yi mu génnee li ci ëpp ay làmmiñu murit la murit yi dëgg dëgg mbir mi dañ cee demee noo xam ne doy na kéemaan ba mu ëpp mënee su la dugg sax ci ay détails loolu nag ku képp koo xam ne dangaa jàpp ne sa jafe-jafey àddina ci ngay natt sëñ Tuubaa ci ni mu la ci war a taxawoo mais booy boo nga teel a bàyyi sëñ Tuubaa booy boo nga teel ko bàyyi ndax sëriñ bi moom biñ ko tàmbalee gis ba biñ ko noppee gis ci boroomam la ne am na ñoo xam buñ jamonoonte woon ak moom dinañ ko laaj lan ban position la am ci colonisation bi bu boobaa dañ koy bàyyi dañ naan sëñ Tuubaa ñun dañoo bëgg résister bëgg moom suñu bopp am indépendance te yow boobaak léegi yaa ngi fii di wax waxu sëñ Tuubaa waxu yàlla waxu yonent bi mais ñun dañ lay bàyyi parce que ñoom xëy na sëriñub guerrier lañ bëgg sëriñu bañkat sëriñ boo xam day taxaw jihaat ñu rey ko rey mbooloo ma yëf ya jeex loolu du sëñ Tuubaa bi fi tubaab yi ne situation boobu moo gënoon a critique gën a metti booba nit ñi amuñu xurriya moomuñu seen bopp jamono jooju la sëñ Tuubaa ñëw woo nit ñi jëme leen ci yàlla malgré problème yooyu ay yeneen problème da caa fekk ñi wuy ci sëñ Tuubaa mooy seeni askan dañ leen a boddi ñii ñu tas seeni sëy ñii ñu lakk seeni dàgga ñii seeni sëriñi démb ak seeni bokki démb ak buur ya nga xam ne lañ nekkoon seeni dagg wala seeni bokk teg leen mettit ak coono yoo xam ne kenn xamut lan la waaye nag sëriñ bi digal leen ñu muñ ndax da leen a royloo saaba yi ne leen na ngeen muñ buñ demee ba Sénégal moom boppam sëñ Tuubaa wéy ci lii mu ne mooy jëme jaam ñi ci seen boroom
digeeg ñoom nag àddina ak alaxira te def ci àddina loo xam ne wax dëgg yàlla ci koo xam ne du sa priorité du sa liggéey sant ko képp a ca war mooy kat sëriñ bi boo ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak alaxira baati àddina ngay jiital teg ci alaxira waaye bu fekkee da ngaa fas yéene jóg ànd ak sëriñ bi nag ci lii nga wax ne dëgg la ci yow moom da lay liggéeyloo ci alaxira ba kër alaxira ga jag mu door a fexe nag nu àddina tanee ndax àddina du jag lii may wax ku ne dégg na ko ci làmmeñu sëñ Abdou Lahad àddina du jag day tane loolu nag la nit ñi jaawale dañ defe ne sëriñ bi dafay ñëw ngir defar seen mbiri àddina te bu mënta defar seen mbiri àddina la wala taxawul ci defar ko kon alaxira jarta yaakaar lii fiiru seytaane la boo xam ne jamono jii ñu nekk ci la xew te képp ku ko jàpp di nga torox àddina di nga torox alaxira ndax sëriñ bi doxewut noonu loola nag mooy doxin wi nga xam ne ci la sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké teg ab tànkam boobaak léegi yëkkatiwu ko dane liggéey bi liggéeyu diine la moom diine moo dib liggéeyam te mooy ab taxawaayam waaye sëriñ bu sañcu dëkk bu mel ni Touba yaatoo ni mu yaatoo di la fa daggal kër yu toll ni kër yi nga yor biir Touba may la wërsëg ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga tabax sa kër di defar ba di mën a lekk dibi di lekk soos di noos di dawal oto di soli basin di takk ci jongama yi te loolu lépp warul ko jëm ci yàlla warul sëriñ bi waxoon na Cheikh Ibra Fall ne ko warul loolu ma la ci àddina mbaar mu la tiim waaw nga jàpp sëriñ boobu rek loola neex yàq ko di ko critiquer guddi di ko critiquer bëccëg sëriñ si seen bopp lañ fi nekkal seeni climatiseur lu ne nga tudd ko ci sëriñ bi seeni dàll seeni yére seeni oto mayu leen moom daal te yéen rekk la murid yi képp la kenn xottiwul war may seenu sëriñ kenn critiqué wul seen sëriñ kenn waxul seen sëriñ lu bon ñoo ko defal seen bopp waaw léegi nag nga dem balaa ndax loolu lan moo la ko jaral mooy gis nga ku la dig ne danaa defar sa mbiri àddina ah waaw ay ca yàlla mi dara tëwul nag jël kooka teg ko ci sa kanam ne la mi ngi nii man dama jàpp ne nit ñi waruñoo kaas waruñoo naqarlu waruñoo mer waruñoo am dara lu ñuy sikk ci gouvernement bii ndax ñoo ko doon ñaan yàlla te dañ doon wax ni bu leen rëccee ñu torox wala seen mbiri àddina dootul jag kon nag nañu ànd ak teey ànd akub dal ànd ak yar ànd ak teggin te lu mën a xew ñu muñ parce que am réew kenn mun ko defar ci ñaari at am réew sax kenn mun koo defar ci juróomi at am réew kenn mënu koo defar sax ci juróom fukki at waaye na nit ñi patient na nit ñi yaru na nit ñi teey te ne bu kenn critiquer bu kenn kaas bu kenn naqarlu nañ def teg ku di borom xel nag laa wax te gis jamono ji ni mu demee sunu kilifa yi nu yilif ci biir ak ci biti ñu ne teg boo dee boromam xel di nga ne teg bàyyi nguur gi mu doxal li mu war a doxal te bu fekkee liggéeyub sëñ Tuubaa bi moo la ñor nga xool taxawaayu Cheikh Mouhamadou Mountakha ci liggéey bii ko sëriñ Tuubaa bàyyee muy jumaa ji ak université bii ak lépp loo xam ne mën naa jëme nit ñi ci yàlla tabaraka wa taala lii daal laa ci xam bu kenn sonal nit ñi kenn du kaasal kenn du yëkkati sa kàddu di wax naan nguur gi taxawul deful lii deful laa deful lële ñun duñ ko man de duma ko man waaw duma ko man de li may man daal mooy nag di seetaan nag jàpp sama njàmbur di rafet njort te xam ni nag critiquer du yëfi nit fi mu ne nii faut pas critiquer l'état ni le gouvernement bu kenn nag it critiquer mairie bi parce que mairie bi démembrement état dong la mook préfecture ak sous préfet ak gouverneur ak ñëpp a yem ñoom daal nañu toog déglu seen kilifa taxawaay buñ ci mën a am nañu ko taxawee luñ ci tële ñu déglu ci état central bu ko état central defee falilahi alhamdu bu ko deful ñu xam ne da koo jekkoogul rek waaye lii mooy dëgg nag waaw wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin